Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké ibnu Khadim Rasoul ci moom laa xamee ne yàlla na mun àdduna jag ndax lënt yi am ci xam-xam lënt li nga xam ne ay lënt li nga xam ne kenn mënu koo lijjanti depuis longtemps ak ñàkk bindam ci laa xamee ne maam loolu mun daa nekk lu yàlla bind loo xam nërta leer waaye ndax moom lu mas a wax rek lu leer la liñ soxla ci xam-xam nga xam ne danga koy mën a wax nit ki mu dégg ko nga wan ko ma gis ko nga yëkkati loo xam teg ci mu làmb daj ko muy jëmm loolu suñ fal doon ko man ak ñàkk bindam moom ci laa xamee ne c'est moo tax lënt yi du leer mukk adduna kay ni mel nii ndax ñi yàlla bind ñu mën koo lijjanti kenn xamuñ toll waaye Cheikh Mouhamadou Fadilou waaw mu ne ku yàgg fekk fi adduna ku yàgg fekk adduna ku fi yàgg fekk fi jant bi fenke yàgg fekk fa mu sowe xam ngeen su gëjee taw tawa ci topp moo tax mu naan dana taw c'est te ñu jàngoon ay tiire ba jàpp ne ñoo raw ci àdduna lañ dajale indi leen mu wax leen loolu waaw rencontre yi mu daa am ak boroom xam-xam yi ak ñëpp daan ñëw ci moom boo xoolee bépp masala bu mas a wax rek indi na ko ba mu nekk jëmm ba nit ñi mën ko làmb daj ko moo tax moom ci ak bindam nga xam ne ñàkk bind ci wàllu xam-xam ay téere comme ni ko ñi jiit doon defee waan ci laa xam ne yàlla nëmul àdduna leer nëmul àdduna jag nëmul lënt yu jóge fi waaw ndax xikam rek ak lu leer ba ki jàng ak ki jàngut xale bi mag mi góor jigéen ñëpp koy xamandoo loolu ko yàlla jagleeloon waaw moom man damay toog di ci maam daal dama jommi daal waaw moom waxuma la baatin bi waxuma la ne Sëñ Tuubaa gi waaye xam-xam bi nit ñuy bëri dañuy xool ko teg baatin xool ko teg ne kii kat xalifa général la woon doomi Sëñ Tuubaa la mais xam-xam bi Sëñ Fallu xam-xam ku xamee ni moom nit xamee ni moom adduna xamee ni moom jamono man loolu mooy li ma yéem waaw moom loolu c'est